mel ni sax dof la. loolu mooy dëgg kon tey bu posé question boobu ñu nekk fi naan non l'essentiel li nga def dama ni yaa waye di teel sa bopp teel sa xaalis te jouer sa rôle jëkkër fi nga yamal fa nga war a yem sa jëkkër fekk la fa dund ak yow soo koy teral nga teral ko bu amee ay problème la nga ca mën a def nga def ko loo mënta def mais mënoo régler problème mu jëkkër régler problème mu aawa régler problème naan di lay considérer comme ma sœur je pense que dañ ma jàppee dof yow yaay sa dofu bopp bi parce que da nga bëgg ñun la yaa baax ok yaa baax ñu noonu. mais est-ce que tonton Moussa parfois boo baaxee dof lañ lay jàppee wala. lu baax ba mu ëpp moo baaxul baax day ànd ak xel xam nga nit ñi dañoo baax dañuy jaawale baax gu àndul ak xel dof la Mohamed baax gu àndul ak xel dof la mais baax day ànd ak xel ngay réfléchir xam li jaadu ak lu jaaduwul nga di ko def baax mindset la àndal. mindset alalu borom barke nga dañ lay jëriñoo waaye doo jëriñ sa bopp gis nga kii tey bu sëy bi yàqu woon moom mooy perte mu baal ma ñun nag comme ni ñu tuddee yéen ñi nekk ci réseaux sociaux yi ay naa fekk ngeen seetaane ngi ñun tooñ ñu kenn dañ ñoo poser question ñuy répondre. mooy dëgg de man nag tonton Moussa man nag xam nga lan mooy sama foot ci TikTok bi mooy commentaire yi mën naa wax ba mu jeex sama commentaire yi dama koy lire sama modérateur yi te nag sama modérateur yi dañoo gaaw. bi fii sax mais sama esprit ma damay na xam. ah ok en tout cas daal nee na waaw merci pour la réponse j'avais pris la même décision j'ai pensé avoir mal fait kon am na ci jàngat. mal fait elle n'a qu'à s'organiser encore mu organiser waat bindam sëy bi nag kenn neewu la nga tas ko kenn neewu la maanaam gérer sa diggante ak sa borom kër sa xaalis yaa ko liggéey mu lew la dong. déet xaaral tonton Moussa nag foofu moom dama fa indi samay wax nag xam naa léegi nit ñi yóbbuwaat ko mais dama leen wax dara soxna si yow laay waxal tonton Moussa lii la wax te tonton Moussa dalaa bëgg waaye man comme que man maa nekk man sama genre man li ma lay wax mooy nit góor bu la takkee te yow gis nga ci moom intérêt képp la la toppee wàccal mu dem baal ma acca kon ne problème tonton Moussa maa lay déglu. léegi nag man la ma wax mooy rajo waatal defaruwaat. bu amulee taxawaay kon du ndeyam du bàyyi matul ko dara. kon jigéen da nga ko war a matal lépp. waaye yow boo matul nga mën nga am loo mën luñ la respecté dama ni boo àndeek góor di génn ak moom dem ci kër ni salaamaaleykum kenn fayu ko